salaamaaleykum di ne leen di leen ziar te nag maa ngi ñëw yéen série bi nga xamante ni moom moo di jéggu puso gis ak ki nga xamante ni moo di femme bi is bi nag wax dëgg yàlla mu xam ne moo di Yaayu Cheikh is nag muy tàmbal di indi problème yi nànk par nànk waaw mu ngi commencé indi nag bu baax a baax sax nag laay wax waaw mu commencé indi bu baax ndaxte ki nga xamante ni moom moo di wax dëgg yàlla moom moo di ki di ndaw si ngeen di gis ni wax dëgg yàlla is bi di kaa wóolu pour maanaam xam nga rek Moustapha ko ki nga xamante ni moo di Cheikh ak ki nga xamante ni moom moo di soxnaa yu Cheikh billahi mooy loolu is bi nag mu ngi ci loolu pour maanaam xam nga rek bëri mën a bëgg a yàq dignité bi en plus bëgg rek ki nga xamante ni moom moo di jabar Cheikh mu xaddi après mu génn kër gi dem is bi loolu rek la bëgg moo tax is bi nag ki nga xamante ni moo di Juliet is bi wax dëgg yàlla ki nga xamante moo di diw Moïse ak ki nga xamante moo di Cheikh is na muy commencé di manque de respect ki nga xamante ni moom moo di yaayam mu ngi commencé di manque de respect ndax lépp lépp rek moom moo ko indi waaw lépp moom moo ko indi quoi billahi mooy loolu mu nekk lu doy waar mu nekk lu yéeme trop is bi nag bu moytuñ nag bu deful nànk rek wax dëgg yàlla dina indi boppam problème waaw te xam naa ne moom wax dëgg yàlla lépp lépp moom moo koy waral billahi moom moo koy waral ndaxte wax dëgg yàlla Cheikh jox na ko cër te lépp lu mu bëgg mu ngi koy defal lépp lu mu bëgg mu ngi ciy taxaw wax dëgg yàlla li bañ nag xam nga rek mu mera ko ñaam gën a xam mooy loolu mais ki nga xamante ni moom moo di wax dëgg yàlla yaay ji mi commencé indi ay wax yoo xamante ni en plus commencé indi ay def-defin yoo xamante ni kenn xamut lu mu demee ni ak kenn xamul lu ko waral gis nga nag moo tax is bi nag su moytu rek mu nekk fi créé loo xamante ni mooy loolu ñaam gën a xam moo tax ki nga xamante ni nag moo di wax dëgg yàlla Cheikh is bi ba léegi waxagu dara moom mi ngi noppi rek ba léegi waxagul dara pour rek ki nga xamante ni moo di Yaay Cheikh bëgg rek ki nga xamante ni moom moo di wax dëgg yàlla moom moo di waa ji xam nga rek bëgg rek ndaw si fipp génn kër gi dem loolu rek la bëgg is bi nag wax dëgg yàlla ñu noonu doyna waat trop te yéeme wax dëgg yàlla mooy loolu mais ki nga xamante ni nag moom moo di Yaay Cheikh nag bu bàyyiloo rek xam nga rek du baax wax dëgg yàlla waaw bu ko bàyyi rek moom du baax moom billahi mooy loolu wax dëgg yàlla en plus te nag affaire bi tam métti na trop te doyna waar lool sax waaw métti na te doyna waar trop billahi mooy loolu nekk na lu doy waar nekk na lu yéeme trop billahi ndax Cheikh moom wax dëgg yàlla mu nit ku baax la en plus amul benn problème mais yaay ji moo nara indi li yëpp waaw li yëpp moo ko nara indi billahi mooy loolu mu nekk lu doy waar mu nekk lu yéeme kon nag tey nag fi laa yéeme yéen insaa allah bii xam naa kon bu beneen dina ñaan ñu gën a abonné di gën a partagé vidéo yi di gën a like ndax like yi la tax ñu xam ne ñoo yi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax insaa allah rek ba tax na dinañ def lépp ñu mën bu soobee yàlla insaa allah ba benn série dina raw wala benn actualité wala benn xew-xew yi nga xamante ni ñu ngi xew fii Sénégal insaa allah même fii ba ak série insaa allah dara dinañ ci rëcc bu soobee yàlla kon dinañ jaajëfe ñëpp insaa allah xam naa kon ba beneen ci yeneen épisode ak si yeneen série ak si yeneen actualité ak si yeneen xew-xew yi nga xamante ni mi ngi xew fi Sénégal même fii ba extérieur insha allah dara dina ci rëcc bu soobee yàlla kon maa ngi jaajëfe ñëpp insha allah xam naa kon ba beneen ci yeneen épisode ak si yeneen série ak si yeneen actualité ak si yeneen xew-xew yi nga xamante ni mi ngi xew fi Sénégal.